kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay clientam lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. jërëjëf mbokk yi ànd nañu ci cabinet médical Xelcom xéewal la ñoo ngi leen nuyu te di leen siyaara di leen jaajëfal baax di leen jox seen wàccuwaay di ñaan sama kàddu fekk leen si jàmm di amati mbégte ak kontaante bu baax baax di ñëw ci seen émission jotaayu xamle seen émission jotaayu xamle nag mbokk yi liñ mën a xamle bëri na waaye tey dañoo bëgg ñëw ànd yéen ci rab yi nga xam ne nii moom la ñu wax kaay te ñu bëri nag ay nenam lañ gën a xam gannaaw ba ci borom xam-xam yi commencé waxtaan waaye mbokk yi tey ñu ngi jëmm joo xam ne nii moom itam day yëngu ci wàllum yaram kaay waaye yéemu ci yar ndax boo ne yar itam sa xel dana dem ci bu dee ak jur doom yi ndaw yi nga xam ne mu ngi koy am waaye itam bu dee lii nga xam ne mooy kaay nee ak la caaju mu mel ni yooyu yëpp incha allah rabbi bu ñu toppee ci biir jotaay bi dana gën a leer dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu ànd ak moom ci cabinet Xelcom xéewal moo nañu si ay leeral sëriñ Dame ñoo ngi leen nuyu te di leen siyaara. maa ngi leen di fay di leen siyaar bu baax a baax di leen ndokkeel di ñëw ak yéen ci kaay kaay gën koo xam ci Sénégal instant lu bëree bëri ñu ngi koy xam bu baax a baax ñu si bëree bëri ne nen lañ gën a xam dañuy yëngu si nen ndax nen yi day faj lu bëree bëri saafara jàngoro yu bëree bëri si nit lu si mel ni estomac da koy faj lu bëree bëri ak saaru diabète ak néew kàttan yu si bëri bëri da ciy yëngu moom daal neneen daal moom boo xasee dugg daal di nga xam li muy yëngu li muy faj yëpp mais pour ñu nettali li muy faj yëpp problème la ndax doo mën a xam dëgg-dëgg li muy faj mais boo xasee di ko naan moom di nga gis sa yaram loo xam ne moom si sa jàngoro yi bëree bëri dina ko faj li nag moom mooy kaay yàlla def na ci ay kéemtaan yu bëree nag kaay même yàpp bi sax day faj yàpp si boppam sax day faj waaw kaay nag genre kaay yi moo am bu góor beeg bu jigéen bi moo nekk nii yu ci bari na duñ ko xàmmee mais comme kaay sapon bi nii bii mooy bu góor bi dënn bi du am dara day raage du am ay tupp quoi mais bu jigéen bi nag moom bu jigéen ma dënn mooy ay tupp quoi mooy ay tupp yu ay couleur nii nga xam ne bii mooy bu jigéen bi bu dee teg sax moom tey boo doon wax lu jëm ci wàllum rab yi ban lay gën a nirool cokkeer moom dina ko xaw a niru ñu nekk saalum yeeg yooyu dinañ xam cokkeer rab bi naan cokkeer di faral di nekk si àll bi moom boobu moom ñoo xaw a niroo mais bokkuñ ndax moom lii ay cuuj la wala nii la baaxoo toll ngir ñi nga xam ne ñooñu seetaan waaw en général yii nag moom adulte lañ yi moom yu mag la des fois ngis yu ëpp yi nag mais li mu ko ëppee du bari xanaa nga gis koo xam day graissé pour moo xam moom day jaay seer rek day graissé moom yàpp lay jaay mën na kaa graissé ba mu gën a am poids tuuti mais seen poids moom en général du ëpp nii te instant yi am nañ ay 6 mois jàpp 7 mois instant yi si bari ñu ngi nen bii nag textage bi nag moom moo jafe pour nga xàmmee si bu góor bi ak bu jigéen bii moom mooy problème bi bii nii waaw mooy pour nga xàmmee si bu góor bu jigéen moom faw mu tàmbalee nen waaw wala mu nekk ba adulte bay sab nga xam bu góor bi bu jigéen bi mais instant bii moom pour nga xàmmee si bu góor bi bu jigéen bi day nekk problème bu demee nag ba adulte boo defee nii si ginnaaw nii da nga xam bu góor la am bu jigéen ndax bu dee bu góor bi day am benn liquide bu weex buy génne mais bu dee jigéen du génne dara da nga xam ne bii mooy bu jigéen bi kon fekkee su itam li jëm ci wàllum njariñ ndax wuuti gi aw meloon tax na ñu wuute ay njariñ wala ñoo bokk lu ñuy non benn njariñ ñoom ñëpp benn la rek dafa nekk comme bii comme couleur yi ni mu amee couleur nii rek da si am couleur boo xam ne bu weex la ñu si bari sax moom lañ gën a bëgg mais nag du dara changul nen yi wala dara ñoom ñëpp bokk nen yeeg yëpp bokk ñoo bokk lu ñuy jëriñ daal waaw même yàpp bi tamit ñoo ko bokkal waaw couleur bi daal mooy seen différence rek mooy seen différence waaw su dee lu jëm ci kaay ndax aw yu yorenam jafe na wala non yorenam moom jafewul ndax li ma la wax ci kaay bu góor bu dee bu góor bi saaru liquide bi lay génnee nga xam ne bii mooy bu góor bi waaw mais bu dee bu jigéen du génne dara ginnaawam du génne dara waaw seen yaren moom jafewul ndax ñoom seen feebar bariwul kaay du feebar moom kenn du ko wax mais seen feebar moom bariwul li ñuy feebar moom bariwul seen feebar moom bariwul moom daal nay am lekk bu normal aliment bu normal
seen naan di normal fi ñuy naanee nga koy raxas chaque instant muy set rek buy set rek moom yàlla mën na laa musal ci feebar yu bëree te ñoom bu ñu amee lekk normal rek am naan normal daanaka aaju yu leneen ndax ñoom ñeme nañ coono waaw ñoom ñeme nañ toll wax dëgg yàlla su dee lu jëm ci wàllum njariñ li itam ndax ni nen bi amee njariñ noonu la jëmmi yàpp bi amee njariñ wala am na wuute waaw ni nen bi amee njariñ yàpp bi am na njariñ boobu ndax yàpp day faj moom lu bëree ci doomu aadama ndax mag ñi am na nuñ ko daan toggee sax dañuy daal def ay genre reen wala dara boole koog moom toggee ko am na feebar yu bëri yoo xam ne dañ koy faj dañ ko ci tëgg moom faj moo xam naa boo laajoon sëriñ seen genre yi nga xam ne ay sëriñ ngeen yu bëree bëri da ngeen ci yëngu yoo xam ne ay secret baatin da ngeen ko ci def waaw même bu góor bi dégg naa dañ ci def ay secret baatin yu doy waar seen liquide bi génn suuf noonu dañ ci def ay secret yu doy waar yoo xam ne ci wàllu kattan lay delluwaat waaw si lay yëngu wax dëgg yàlla kaay moom naqatu réew wax dëgg yàlla yéen ñi si bëgg dugg yëpp ku fi bëgg dugg mën nga see dugg ndax naqatu réew moom daal nanga da laaj taxoo rek taxoo daal lay laaj waaw maam daal nga ñu toppatoo di leen surveiller chaque instant ndax dañuy bëri yoo xam dañuy xeex comme bu góor bi dañuy fiirante ñoom ñaar dañuy gis bu góor boo xam ne day bëgg a toj beneen bu góor bi di ko topp bopp bi toj wala dara te sans yooyu boo leen surveiller bu baax rek bopp bi tojee lu yàgg rek mën na ko andil yeneen loraange loolu kese la laaj moom taxoo rek la laaj taxoo ak joxe lekk bu normal naan bu normal kese loolu kese moom mooy seen kii mais amul beneen problème moo wax dëgg yàlla gisuma si beneen problème su dee lu jëm ci wàllum nen yi ba léegi am ko jafe na wala jafewut ñaareel bi itam ndax moom day bóof ni ginaar di def wala moom yaa koy wutal fu mu bóofee waaw en général nag di nga ci gis boo xam ne benn boo xam day bóof mais bariwul si nag rarement la seen nen moom jafewul ndax Sénégal instant yi foo woote am seen nen surtout jamono ji toll ñoom seen nen yomb na loolu ndax ñëpp a ngi ci yëngu di ko jaay boobu ñëwee Pikine boo wootee même su ma amul di nga gis ko am pour nga bëgg nen daal ñàkk moom problème la moom saa boo bëggee nen dam di nga gis ku la jaay moom waaw bu dee consommation dina am ku la jaay boo xam da ngay naan wala fekkee da ngay def ci couveuse mën nañ laa booleel ku la jaay ci couveuse waaw loolu du problème waaw su dee nen itam ab dencam mën naa yàgg wala waaw nen ñi seen denc en général boo amee frigo moom mën naa nekk si frigo lu mat 1 mois du def dara mais fekkee amoo frigo ci jamono tàngoor bi day gaaw a fécondé day gaaw a jël deret ndax ñoom dañoo teel a jàpp moo tax bu amee 5 jours jëm 6 jours moom jàpp 10 jours moom day tàmbali di am di changé goût quoi di jàpp di am deret mais bu dul loolu moom boo amee frigo moom mën ngaa nen ni mën nañu fa am 1 mois def dara waaw mais bu fekkee da nga kaa bëgg dugal si couveuse nag moom liñ lay digal bu amee si frigo lu mat balaa mat 15 jours wala 10 jours jëm kaw nga génne si frigo bi mën kaa def si couveuse ndax bu yàggee si frigo bi rek mën naa am ay problème yu ndaw si boof bi quoi mën naa ñàkk yëpp ñàkk normal si boof bi mais bu dul loolu amul benn problème wax dëgg yàlla su dee li jëm ci wàllu ndey ji muy moomu kaay mi waaw ndax yaret wi itam maanaam li naan picc sàngam day gudd fan picc sàngam day gàtt fan ñoom ci xayma ñaata fan wala ñaata weer wala ñaata at nga jàpp ne ñoom mën nañ koo dund te duñu am benn jafe-jafe waaw en général ñoom mën nañoo dund 1 an jàpp 2 ans duñu am jafe-jafe boo leen yoree yor normal rek mën nañu dund 1 an jàpp 2 ans ndax man yi ma njëkk yor rek ba léegi ñu ngi ci man te am nañ fi 9 mois te wax dëgg yàlla defuñ guñ dara ba léegi te ba léegi ñu ngi ci man te dégg naa sama gars yi nag boo leen téye bu normal encadré bu normal seen aliment normal nga leen di jox lekk bu normal di leen jox garab yu war a ci ñoom moom mën nañu dund lu mat 3 ans jàpp 2 ans mun naa nekk waaw ndax ñoom am na xeetu lekk yu ñu gën a tàmm lu bokkut ak élément bi wala waaw ñoom dañuy lekk genre lekk yu bëree bëri ndax dañuy lekk duub dañuy lekk basi bel dañ koy lekk mboq buñ garab bi dañ koy lekk même dugub bi sax nee nañ moo gën si ñoom ndax moo gën si seen wér-gu-yaram mais aliment bu sew bi nag moom bëgg nañ ko lool ak aliment croissant bi bëgg nañ ko lool mais xam nga jamono ji loolu mooy gën a yomb aliment bi mooy gën a yomb pour nga mën kaa dundalee mais dugub ak baseeg beleeg yooyu yëpp mën nga leen ko jox te yooyu sax moo gën si ñoom mais aliment bi dafa gën a yomb te dañoo gën a bëgg aliment bu sew bi ndax moom loolu lañ si tegal moom
mën nañ kaa lekk mais bu dee aliment bu dijj bi sax dañ ciy cof ndànk rek mais aliment bi si moom dañ ko bëgg a trop même dugub bëgg nañ ko mais da nga leen si tàggat ndànk rek bañ adopté ba mën kaa lekk normal ndax buñ juddoo bees en général aliment ngal ni tàmbali buñ nee ba si kaw nga jël aliment croissance wala nga jël aliment bu démarrage ba léegi mais nga leen si jaxal si ay basi ay dugub ay bele ay mboq buñ gar yooyu yëpp mën nañ kaa lekk yooyu yëpp seen lekk la te du leen amal benn problème aliment dugub bi sax moo gën si ñoom ak basi beeg moo gën si ñoom quoi si wàllu dund si wàllu wér-gu-yaram moo gën si ñoom mais bu dee wàllu dundal rek pour ñu am yaram wala dara croissance bi ak démarrage boo koy boole moo gën si ñoom waaw jërëjëf sëñ Dame xam naa ba ñoo jeexal rek sëñ Dame ban secret la mën a ñëwaat ci kaay moom la am ba tax mu dugg ci di yar ndax sëñ Dame itam ci wàllum yar rek kaay ci la yëngu wala am na yeneen élevage yoo xam ne da leen yar yeneen picc yoo xam ne moo xam ay naat wala cokkeer wala kelaw tew wala lu mel ni ay xarak yooyu jëm ci wàllum laadum wala sëñ Dame lii rek lu opté pour nekk ci di ko yar ngir am secret boo xam ne ni mu ngi ci gis boppam. waaw moom kaay moom en général dama seetaanoon benn vidéo daa mel ni su ma jumul docteur Moussa Diop la benn dama ko gisoon TikTok bu xuma daal ma seetaan ko ma intéressé ma trop ma ne xaaral ma jënd nen yi xam lan lay kii ndax dama si déggoon muy wax ci kéemtaan yi muy def après ma jël nen yi essayé ko naan ko ay quelques jours ma ne pourquoi pas ma dugg si yar bi ndax ni mu waxee nii yar bi am na njëriñ te nen yi am na njëriñ te it mën na laa jural leneen mën na laa jural weccet bu sew booy téye wala dara te it yar damaa neex laal ma ne xaaral ma dugg ci ma essayé ko ma jënd ay quelques 3 kaay xuma 4 kaay Touba laa ko jëndee si maa ngi nuyu sëñ Fallou Baye Fallou laa moo ma ko jaayoon ak sama yaay booy Maam Diarra bi nekk fee Louga moo ma boole nag moom mu jaay ma ko après ma dugg ci nag à la fin nag may jënd mu digg nag ci laa jënd ko teg mais daal macha allah kaay daal moom ku si bëgg dugg daal moom macha allah ndax am na njëriñ jërëjëf sëñ Dame ndax yow da ngay yar nii rek di jaayaat wala ak itam ndax seer na wala seerut diggante neen yi ak kaay itam lu ci bëgg comme ni nga waxee ci biir wax bu ñëwee ci yow dana am ak jàppandal wala yow moom doo faral di jaay nen incha allah damay jaay nen yi nen yi maa ngi jaay table bi 30 bi 3000 laa ko jaayee kaay itam dama koy jaay ndax poussin yi dama koy génne su amee 20 jours damay génne 850 wala 900 sans départ rek wala 1000 francs ci kuy jaayat 800 dañ ko def wala ñu defal ko 900 kuy yar moom mën naa ñëw jar 1000 francs wala dara te it kaay yu mag tamit dañ koy jaay ndax bu dee yu am 1 mois yi ñu ngi koy jaay 1500 benn 1500 ku si bëgg daal boo bëggee kaay boo ñëwee dinañ la jaay bu soobee yàlla boo bëggee tamit nen yi boo ñëwee dinañ la jaay bu soobee yàlla waaw jërëjëf nga fàttali numéro bi rek ngir ñi ci bëgg te bëgg ci am rek ban yoonum la ñu mën a def waaw ku contacté si numéro 77 968 66 50 wala 76 538 88 16 boo jotee daam incha allah loo si bëgg rek bu soobee yàlla dina jàppale bu soobee yàlla jërëjëf ñu ngi ko dëkk Pikine Sof Baar jaajëf kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey